dee wut alal ju lew ci àdduna waaye bànneexu ba kanam dong rek moo tax loolu day waral bu ëllëgee ñu téye ko di ko laaj di ko xisaab ju mettee metti ndax faawu ñu laaj ko nu mu wute woon alal ji ak gannaaw ba mu ko amee ba noppi ci lum ko sànke nga xam ne bu ñu nee dee su ko mbugal itam ndax wut alal ngir lu neex ci sa bakkan moom agul ci doon ak mooy du tee rek daañu ko téye xisaab ko ndax xam nga ne bàyyi na teggin bu méttee métti ndax ndegam yàlla xamal na ko lu lew mu mën koo wut boole ci daa waroon a seeral yéeneem ci am lu lew ngir wut ca ngërëmal yàlla te bañ a wut lu lew rek ngir topp bànneexu bakkanam am na nag ay xeeti alal yoo xam ne moom bu xësee lew rek gannaaw ba duñ ko ca xisaab di ko ca laaj dara bokk na ca lu muy ganalee gan ngir yàlla lu muy ganalee gan ngir yàlla doonte def na ca lu ëpp itam bu ëllëgee de su ko seet di ko ca wax dara ak bu ne bis sàngam dañoo taamu ku ko fonk berndeele ca ni ko bisub tamxarit mbaa bisub korite mbaa bisub tooski lañ cay def lu mu bari bari gannaaw bu xësee lew rek moom duñ ko seetaat bu ëllëgee di ca topp kooko dara ak ndogu ak xëdd ndogu xëdd moom bu xësee lewit noonu la bu ëllëgee duñ ko ca xisaab mooy duñ ca seetaat dara di ko lañ bat lu mu lekk ci alalam bokk kook ay mbokkam te yàlla taxit noonu bu ëllëgee duñ ko seetaat di ko lañ bat di ko ca wax dara wa axduhu ak jàppam moom lu lew la ixtiyaatan ngir léemtu maanaam ngir fàggandiku su wutut alal ji lew ji mën naa dox digganteem ak la mu bëgg a def ci jaamu yàlla ñi ki jox farata mbaa jox sunna mbaa def naafila ngir yàlla aw taxattufan wala ngir ñewantee ko al waraa ci mbindeef yi aw taafufan wala ngir ak fegu an hum walis ñoom an humoo mooy nekk ci way wi lies la moo ngir ñu mucc min hucc moom wayes la ma tey mucc lëxoo ñeel ko diinun diine lëxoo ñeel ko loolu day xayrun aw yiw la sawaabun te ab yool la xud nanga ko jàpp lëxoo ngir moom mi ngi door a wax nag wut alal ju lew fa muy baaxe mooy rek nga am yéene yi am lu lew li ba mën a taxaw ci jox farataag sunnaag la yàlla bëgg rek boo amee lu lew li mu mën laa dimbali ci topp yàlla nga xam ne soo amul lu lew li sam xel mën naa bañ a dal la nga bëgg a def ci topp yàlla doo ko man mbaa boog nga wut lu lew ngir dimbalee ko nit ñi te yàlla tax rawante na say jegeñaale ak say dëkkandoo mbaa boog ngay wut lu lew ngir am loo jàpp ba doo soxlaal nit ñi dara nga xam ne boo leen soxlaalul dara nga dem ñi dem nit ñi mucc ci yow nga mucc ci ñoom nga xam ne doo jotee ñoom dara ba leen di lor ci sa làmmiñ mbaa sa loxo ñoom it duñ jotee yow dara balay lor ci seen loxo mbaa seen làmmiñ loolu moom taxaw temm ci wut lu lew ngir yu demee nii moom yiwu rëy la tuyaaba ju ëpp wut la ba addis ba ne man talabat dunya xalaalan taxaffufan xanil masalati wa sa'yan ala xiyaalihi wa taxattufan ala jaarihi laqiya allaha wa wajhuhu kal qamar laylatal badr ba tey nee nañ yonante bi mas naa toog ak saxaaba yi benn bis ñu gis waxambaane woo xam ne daal dafa am kàttan lool
teel a jëlu di liggéey. saxaaba yi ne ci waay kii bu fekkoon ne dooleem ji da koo jëmee ci jihaad ci yoonu yàlla. yonent bi ne leen bu leen wax loolu. su fekkee ne day lii muy kër kër yi ci dooleem bëgg am lu mu jàpp ba du laaj keneen dara kon day kër këram ji jihaad la ci yoonu yàlla. su fekkee ne it day kër kër yi ngir yaari waajuram yu néew doole mu war leen a yor mbaa ak njaboot gu néew doole mu war leen a yor it ba tey li mu yëngutu jihaad la mi ngi ci yoonu yàlla. su dee yëngutu nag ngir rekk damoonte ak ëppalante nag kon mi ngi ci yoonu saytaane. maanaam kon nekkul ci yoonu yàlla mi ngi nekk ci yoonu saytaane. saxaaba yi dañ ne woon way hahaza law kaana shababuhu wa jaladuhu fi sabilillahi fa qaala alayhi salaam laa taqulu haza fa innahu in kaana yasxa ala nafsihi liyakuffaha xanil masalati wa yuxniyaha xanil naasi fa huwa fi sabilillah wa in kaana yasxa ala abawayni daifayni aw dhurriyatin dhixaafin liyughniyahum wa yakfiyahum fa huwa fi sabilillah wa in kaana yasxa tafaaxuran wa takaasuran fa huwa fi sabili shaytaan. kon nag alali àdduna am na lu araam am na lu dagan am na lu lënt lu ci nekk nag wax na àtteem ak fa mu yóbbu jaam bi. tumal kafaafu topp lu doy rekk yem ca xeexunaa fii afdalu moo gën min faqrin ci ñàkk wa min xinan ak ci am koom li daf ay maa ngir fekk la nga xam ne yaa innu dana gaar mooy dana feeñ. yàlla defal la ci wërsëgu àdduna loo xam ne daal mën nga caa jàpp doy na yem ca ñàkkoo waaye nag bari lewoo ba am lu ëpp say soxla loolu daal nee nañu moo gën ñàkk moo gën itam barile ba am lu ëpp say soxla. ndax yonent bi ñaanoon na yàlla ne allahumma ajhal rizqa ali muhammadin kafaafan ak bam ne xasbub ni aadama luqaymaat. yonent bi ñaan gi mu ñaan yàlla def wërsëgu njabootam mu nekk rek lu yem bañ a ëpp bañ a yées wane na ne am lu yem rek bañ a ëpp bañ a yées moo gën. ndax yonente bi la gën rek lay ñaanal waa këram. te am na hadis boo xam ne te caa muslu ñàkk muslu ca bari le muy woomal loolu na kon kafaaf rek ji mu wax lu yem moo nekk ci diggante ba. ak hadis ba wax ne innaka yabna aadama an tabdula alfadla xayrun laka wa an tumsikahu sharrun laka walam tulaama xalal kafaaf. doomi aadama boo amee lu ëpp sa aajo day say boo rek joxe ko ngir yàlla moo gën ci yow waaye boo ko téye rek muy sa ngaañ. soo amee nag lu yem ci yow képp kenn du la yedd. hadis ba wane na ne ba tey alkafaaf jee am rek lu yem ci yow ëpput yeesut moo gën ci ab julit. wa saaxibul xinaa i boroomum koom in yëkkun dem dafa nekk shakooran di ab santaakon ya fuq mu daldi kawe xalaa zi faaqatin ci boroomu ñàkk kaana ko nekk na sabooran di ab muñaakon. dañoo wute ci al ganiyu shakir ak al faqiru sabir kan moo ci gën. maanaam ki barile te sant yàlla taxawaay bu ma sëkk ca li ko yàlla defal moo ki nga xam ne
yàllaa ko tegug ñàkk te muy muñ gu rafet kan moo ci gën ñoom ñaar dañ caa wóote waaye wax ji gën a wóor mooy nee na ka yàlla defal mu am lu bare bari te teewu koo sant taxaw ci rek taxawaay ba ci yàlla bëgg moo féete kaw moo gën. wakkun nekkal la daa axzika fas ak jàpp xuutan ab dund min xaa ci àdduna fi zamani ci jamono mis la man di kem koo xam ne yóbbu tarru def na ko loolu loo lil maytati jëm ci medd. wakam musaafirin ak niki aji tukki garibin kuy aji tumuranke sujj na kook te jëf na ko kaso fii xaa ci àdduna wala tashku te bul jàmbat albala nattu wal mixaana ak i coona idi ngir kadaraatuha ay nax-naxam ka faqrin niki ñàkk wa maradin ak tawat wa kullima ak lépp loo xam ne xaroda gaar na min arraziyaati ci xeeti musiba yi awil mulimmaati wala xew-xew yi awil balaa wala balaa kal juwaay niki xiif wa dayxi aku xat wa kat darraay ak niki lor fa innahu naka loolu lu mën doon ni amatu dil jalaali xéewaluk borom màgg gaa alal ibaadi ci jaam ña xaaluhu wax na ko al yadaali ne àdduna bu mu la yóbbaale mukk bul jàpp ne itam da nga fi nekk rek di wéy ndegam nag xam nga ne moom balaa yàgg rek nga jóge fi loo fi jëfandikoo rek nay loo xam ne da nga caa loru dëgg-dëgg aajowoo ko bu wér mel na rek kuy dox ba àgg ci mënta ñàkk lekk medd ndax amul leneen lum lekk. ndegam àdduna moom ab jaaruwaay dong la loo fi jëfandikoo rek na fekk nga aajowoo ko bu wér nga xam ne faj lor rek nga cey def waaye jubluwoo ca ak bànneexu mel ne koo xam day tukki ci béréb nekk fa doxandéem mbaa ku ñu tëj kaso xam nga ne bu dee tukkikat bi di doxandéem xelam day nekk rek ci ñibbi kër ga nga xam ne ca la dëkk ka ñu tëj kaso itam xelam day nekk rek ci génn ca kaso ba. ab jullit nag noonu la war a mel ci àdduna daa war a jàpp rek ne day dellu ca boroomam ci kërug àllaaxira ga fii moom ab jaaruwaay rek la ci moom du fi jéem wut lu koy neex luy neex ci bakkanam ak lu koy nofal day séentu rek bu àggee ci fa mu jëm nag nopp lu benn yoon nooflaay bu wéy di xéewlu itam xéewal gu sar amut yemukaay. hadis ba nee na woon kun fi dunya ka annaka gharibun aw aabiru sabil ak hadis ba wax ne ad dunya sijnul mu'min wa jannatul kaafir te mu ne it tiis ak naqar yi nga xam ne moom la yàlla feesale àdduna yow mi di jullit da nga cee war a bëgg rek te xam ne xéewal la ndax loo fi daj muy tawat muy ñàkk muy musiba mu mel ne kenn ci sa njaboot ci say mbokk génn àdduna lu mën noonu daal lu mu rëy rëy xéewal la ndax bu fekkoon na ngaa nekk àdduna te doo fi gis dara lu lay naqari kon da ngay bëgg a jàppe àdduna muy sa kër sa xel du nekk ci dellu ci sa boroom boobu moo tax mu ne aliye daal yi nee na loo gis ci àdduna lu mu naqari rek ak lu mu rëy rëy ak lu mu tiis jàppal ne xéewal la ci jaam bi gëm yàlla ndax li ànd na man ngir naka ka nga xam ne faqadahoo ñàkk na ko sakkana mu dal laxaa jëm ci àdduna fa suyirat te mu jëleef ko jannatahoo muy ajanaam idama sakkana ba mu dalee mooy fakkaana te mu nekk yakrahu di sib liqaa allahi taseeg yàlla bi buux di ca bañam nga almawta deega bila tanaahin ci lu dul daytal nee na bu fekkoon ne doo am ci àdduna wenn naqar kon àdduna day soppiku sa ajana doo bëggatee toxu mukk
giseeg sa boroom te yàlla kat soo bëgguta giseeg moom bëggulaa taseeg moom moom it kat du bëgg a taseeg yow ku amul ci àdduna wenn naqar daal moom du bëgg a génn àdduna dem alaaxira te nag ab jaam bu gëm yàlla war naa xemem taseeg yàlla boroomam yàlla nag ku bëgg a taseeg moom mu bëgg a taseeg yow waaye ku bëgguta dajeeg moom it du bëgg a dajeeg yow bu ñu nee nag jullit bu ne war naa bëgg a taseeg boroomam te dee moom ñu bari sawaruñ ci bu ñu sañoon mu yeex laajoon nañ ko ku baax ka sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ba mu ne man ahabba liqaa allahi ahabba allahu liqaa'ah wa man kariha liqaa allahi kariha allahu liqaa'ah saxaaba ya ne ko nun ñi dee kenn bëggu cee dee te dee mooy tax a taseeg yàlla mu ne demewul noonu ku gëm yàlla moom bu tolloo ci di faatu yàlla da koy bégal ci la muy fekk fa moom dara du ko gënal rekk taseeg yàlla boroomam ci yooyu jamono bu dee nag ka weddi mbaa saay-saay ba yàlla da koy xamal ay wam nar a fekk ci moom kooka nag du bëgg a dee taseeg yàlla yàlla it du bëgg a taseeg moom wa fii nekk na ci loolu ay dan ba tey ibb tiraarun ak loru wa rujoohun akuk dellu li rabbinaa jëm ci sunu boroom jàlla màgg na bi kurhin ànd akuk sib lil moto yi ñeel aji topp ja xeeti natt yeeg tiis yi moom nee na day tax rek faawu jaam bi dellu ci boroomam te du ko sañ a bañ ndax bu xatee ci àdduna naqar yi wër ko mu jaaxle faaw rek mu dellu ci boroomam te jaam bi nag lépp lu koy delloo ci boroomam rek xéewal gu réy la ci moom képp kuy génn àdduna te fekk mu bëggan lu bokkut ak yàlla dana am mettit lool ci teqalikoo gi muy teqalikoo lam bëggante du yàlla te xam na ne mënta ñàkk dellu ca boroomam te dellu ci boroomam fekk mu bëggan leneen moom musiba la lay xéewal rek mooy di dellu ci yàlla te fekk yàlla rek la bëggan fa xayru axwaalin gën ji ay mbir li mu'minin ñeel aji gëm xabada koog jaamu na xaalatu dullin mooy mbirum torox wadd tiraarin akuk loru li samadi jëm ci yàlla muy jublu ci aajo te allah yara mooy mu bañ a gis xawlan menn pexe yaa tamidu moom dana sukkandiku alayhi ci moom aw sababan wala benn sabab si wa raxiimi ndare aji yërëme ji al munfaridi ki aji wéet ka misli di volali ni ki kem boroomuk réer fil bay daay ci àll ba daa wax chatin mbir mu muy boroomuk njaay àllu dañ cee jublu muy boroomuk wéet waka xariqil maa yi ak nekki aji lab cim ndox li gën ci ab jullit mooy mu àgg ci yëgut lu may yàlla géesuwut lu may yàlla yëgul len lu ko mën a xettali lu may yàlla mel ne ku réer ci manding maanaam àll bu àlle boo xam ne xelam nekkul ci kenn kuy gindi xamal ko fan la war a aw mbaa ku lab ci biir géej te labee ci foo xam ne yaakaarul kenn koy xeetali ku may yàlla rek lay soob bu naree mucc mu mucc waaye amut kum yaakaar ne dana ko làbbante li gën ci jullit nag mooy rek fu mu toll digganteem ak boroomam mel noonu nga xam ne du gis benn pexe bu muy sukkandikoo mbaa benn sabab bu muy yaakaar bu muy rek baaxul yàlla xeetali ko jullit tolluwaay boobu daal moo gën ci moom leneen lu ne wa aqbaxul axwaali gën jaa boni mbir yi xaalatu nazari shaxsin moo di
mbirum xoolub jëmm ji lixi si nafsihi jëm ci teddangal boppam aw lil bashari wala jëm ci mbindeef yi aw istinaadihi wala ak wéeroom li xëyrin jëm ci leneen lu bokkut ak yàlla xadd xasala loolu am na walaw li ilmin ak doonte jëm ci xam-xam la aw li xaalin la doonte jëm ci mbir mu yiw la aw xamalin wala jëf ji yiw sukkandikoo lu bokkut ak yàlla yaakaar lu bokkut ak yàlla daal moo gën a bon ci ab julit li gën a mën a yàqal ab julit gën a bon ci moom daal mooy yëg dara ci boppam defe ne toll na nenn mbaa defe ne leneen lu bokkut ak yàlla rek mën na koo xettali moo xam day mbindeef mu yàlla sàkk moo xam day jëf ju mu jëf moom ci boppam wala xam-xam bu mu amee mbaa melawu rafet moom daal yank lu bokkut ak yàlla yaakaar lenn lu koy xeet lu bokkut ak yàlla moom jullit bi daal moom mooy yës ci moom na koy moyu fu mu toll fa dullu zambin toroxteel bakkaar wa balaayin ak ab nattu afdalu moo gën min xisi rusdin ci teddangal jub wa xataayin akuk may yax su la ko dana am bari bakkaar ak i nattu te loolu tax koo dellu ci yàlla mu xam ne moom du dara moo gën ci moom yàlla jubal ko sotlu ko ay may ba mu defee ne moom dara la yàlla nattoo woon ko bàkkaar teg koy balaa ba mu xam ne ab jaam bu ñàkk solo rekk la loolaa gënan ca moom wa fiihi nekk na ci moom du'fu nafsi doy dig bakkan wat taxqiiru ak xeeb ga wa man xuhaa akuk aayeem moom bakkan ba alxisiyaana mooy ga wat takfiiru ak kafaara ga maanaam farga bakkaar nattu yi yàlla y teg ab julit lépp rek xéewal la ci moom ndax day tax bakkanam néew doole ba yu bari yam daan jëtan nit ki bëgg mu wutal ko ci xeeti bànneex xelam du ca demati lu mel na itam tawat li muy metti metti xéewal la ndax tawat door a faatu sax day tax ci biir tawat ji mu mën a tuub delloo ak yi nga xam ne war na koo delloo mën a dénkaane te it day néew doole ba nga xamee ne na nocci ruura war a na mettee duna mettee te it bu xasee tawat mu wóor ko ne moom day génn àdduna day daldi wan gannaaw àdduna xolam dëgmal àllaaxira jee nga xam ne ci la jëm loolu lépp kon moo tax tawat li muy metti metti xéewal la nattu lu metti metti rek xéewal la ndax day tax jaam bi xam boppam xeeb boppam daal di xam ne moom ab jaam dong la nga xam ne sibur su metti dong bu ko dalee rek mu daal di xam ne nit du dara te it natt yi day tax mu gën a sori ak mooy ndax ki amul wér ak jàmm moom li ci ëpp mooy da ko yomb waaye ki ami tawat ak natt moom lu bari du jege ak mooy te bu yàlla teggee nattu ba nag ni ki tawat ja wér loola te daal doon faruk ay bàkkaaram su fekkee boole woon na ca gërëm la ko yàlla teg sàkku ca tuyaaba moom day boole ñu faral ko bàkkaar ya bindal ko ca tuyaaba ju ëppuwut waaye bu fekkee ne nag amutoonu muñ akuk sàkku tuyaaba du tee rek moom li ko yàlla teg dana kafaara bàkkaaram hadis ba nee na ku gëm yàlla moom bu ko yàlla tegee jàngoro gannaaw ba mu may ko jàmm mu wérit loolaay doon faruk ay bàkkaaram te loola dana ko waar jàjj ko ba mu sori ak mooy bu ëllëgee ab naafiq nag moom bu tawatee ba tane
day mel ne gëléem gu boroomam yeewoon rat ko gannaaw ba nag mu yeewi ko du xam lu taxoon boroomam yeew ko du xam lu tax boroomam yeewi ko moo tax hadiis ba wax ne bu leen di xas ak a ñaawlu siburu su leen yàlla teg ndax siburu dalay tàggalee xeeti ñaawteef ñi nga xam ne moom la uppukaayu tëgg bi di dindee lépp lu nekkan ca wen gu ñuul ga te war a deñ laa tasubbu alxumma fa innaha tudhibu xataaya bani aadam kama yudhibu alkiiru xabatal xadiid wa fiihi nekk na ci moom ba tey iqbaalu nufoosi dëgmalu bakkan ya al axirata al axira wal ajru ak yool ba in radiya ndem gërëm na wal mubaadaratu ak gaawe tuub ga natt moom nee na baax na lool ndax day tax bakkan bi dëgmal al axira wan gannaaw àdduna bu fekkoon dafa am wér ak jàmm rek moom day fàtte al axira waaye nag bu natt yi ñëwee rek ak tiis yi day tax mu wan gannaaw àdduna dëgmal al axira te bu ca boolee gërëm la ko yàlla teg yàlla fay ko ca tuyaaba ju dul jeex gannaaw bu faree ay bàkkaaram ba tey natt yi li muy metti metti dana tax nga gaaw a tuub ndax bu fekkoon ne yàlla tegu la nattu yaa ngi wér loo bëgg rek am ko sam xel mën naa bañ a nekk ci tuub dellu ci moom jullit bi bu ko yàlla tegee tawat day daal di yëkkati xalima ga moo du ko bindaliti bakkaar ba keroog muy tane te it lam daan def ca ba mu tawatagut ba tey rek moom la ko yàlla bindal mel ne def na ko ba noppi su wéree ànd ak njégal su faatoo dem àjjana bu dee jullit dëgg-dëgg bu jàppee ne tawatam ji musiba la waaye mu rafetal muñ ga yàlla boole ko ci muñkat yu mag yaa mag su jàppee ne tawatam ji xéewale gu ko yàlla xéewale mu daal di sant yàlla boole ko ci santkat yu mag yaa mag bokk na ci teggi ni ab jullit bu ko yàlla tegee tawat mu nëbb ko bu dee lu ñu mën a nëbbu bañ koo naqarlu bañ caa mere yàlla tey jéem di joox farata ju ne ca waxtu wa bañ a jàmbat kenn ku may nag docteur ba nga xam ne moo koy fajal moom mën na koo wax la ko dal waaye daal bu ko mënee bañ a nettali keneen ku bokk te ko koy faj loolaa gën lu may nag ba mu jàppee ne tawat ji moom xéewal la mu di ko waxtaane ngir sant ndax xéewal kuñ ko defal nga war a sant su boobaa moom mën na koo wax wa taaxatul baatini ak toppuk biir wa safaaw ak sell ga aydan ba tey maxat tadkiiri ànd ak fàttalee ga alaxira wa shifaaw ak saafara sa nëx-nëxi àdduna ak i tiis tiisam baax na lool ci jaam bi ndax da cay amee selluk biir mooy xeet sikk yi nga xam day nekk ci biir ni ki bëgg àdduna wala rëy wala ngistal ak bànnee xam gañe ko yu mel noonu nattu àdduna day tax mu set ca wecc yàlla mën na ko caa defal tam saafarawuk biir ak bitti ba tey nattu àdduna ki tiisam day tax jaam bi amee toppuk biir nag mooy rek topp xol da am xeet topp yàlla yoo xam ne xol koy jëf yaram du ko jëf te topp yàlla xol lu mu tuuti tuuti toll ne aw sangaleeñ moo gën jëf yaram yi toll ne ay montagne mel ne rafetug muñ ak rafetug gërëm yàlla ca la mu dogal ak wan gannaaw lu bokkut ak yàlla ak wakiil lu ci yàlla xeet yi deme noonu mbiri xol la yoo xam ne
li ëmb ci tuyaaba ëpp na lool li cër yi mën a jëf ñuy jàkkaarloog moom moo tax mu ne wataaxatun ak topp yàlla baatilatun guy aji nëbbu afdalu moo gën min zahiratin ci guy aji feeñ xalat tifaaxin ci ak dëppoo lam na min fenunu mooy waxunu lu amut li annaha ngir naka topp biir gi atqalu moo gën a diis yaa xalili yoo sama xarit xalaa nufoo si naasi ci bakkani nit ña lil xumóoli ngir géem nga géem mooy ñàkk a feeñ dara jaam bañ a siiw daa wax ne xeet topp yàlla yi nga xam ne xol moo ko féetewoo niki sant ak muñ ak gërëm la yàlla dogal mu yu bare bari topp yàlla yi demee noonu nga xam ne topp yàlla yi xol la topp yàlla yi demee noonu nga xam ne topp yàlla yi xol la ñoo gën a diis ci bakkan ndax bu dee topp yàlla gu fis gi moom mën naa bakkan bi sawar ci ndax gis ngañ koy gis di ko ca tagg ka naw tax mu sawar ca topp yàlla gee nekk ca xol nga xam dees ko gis nag day diis lool ci bakkan bi moo tax nag mu gën lool faslun li ab dog la wa minhu bokk na ci alxalq saaxiya sama àndaale annaasu nit ñi farfa na nga yëkkati alhimama yitteya fil xawfi ca ragal ga wa tamahi ak xemem ga muy yaakaar ga anhum walis ñoom nit ñi tuxtaram kon def na ormal bokk na ci yi mën a nekk ab ñàkk sa digganteeg sa boroom nit ñi nga xam ne ñoom nga bokkal di dund ci suuf fi xel ba sag ragal ak sag yaakaar nga weesale leen ko jëmale ko ci sa boroom boo leen geesoo ci ragal leen ba yaakaar leen rekk loolu daal nekk ab ñàkk sa digganteeg sa boroom laa tashtaki bul jàmbat alxaajaati aajo ya lil xalaa'iq yi jëm ci mbindeef yi bal li fi nekk iftaqir na nga aajowoo ilal qadiri jëm ci aji attan ja alxaaliqi ki aji bind say soxla dee ko jàmbat yàlla te bañ koo jàmbat mbindeef yi bañ ñu sax ku jàmbat mbindeef yi waaye day fekk nga jàpp ci sa xol ne yàlla mooy def mooy dindi nga xam ne mbindeef mi nga jàmbat sa soxla su fajoo nga xam ne yàlla sant yàlla santaale ko bu fajuwut it doo ko xarab doo ko geesu nga xam ne rek yàllaa ko dogalut wa ahridan na nga dëddu anhum walis ñoom nit ñi la dal idbaari fa wan nga gannaaw wax ak sihi akub safaanam wax na te nga doylu bi ilmil baari ci xamuk aji bind ji muy yàlla bu la nit ñi wane gannaaw nag di wax ci yow loo xam ne neexu la bu mu tax nga jàppe leen ko na nga seetaat sa bopp rek la ñuy wax bu fekkee xam nga ko ci sa bopp nga tuub dellu ci sa boroom bu fekkee nekkul ci yow nag nga sant ndax mënan naa nekk ci yow te bu mu tax nag nga mere leen ca ñoom ña koy wax mbaa nga jàppe leen ko ndax ca dëgg-dëgg lépp yàlla wallahu xalaqakum wa ma taamaluun ngay jàpp ne lii lépp ab dogal la woon boo xam ne rek yàllaa ko dogaloon njëkk ngeen di bokk ñëw fii ci àdduna foo toll daal na nga doyloo xam ngi yàlla sa boroom xam sa mbir bi bitti bu la wóoree rekk ne yàllaa la gën a xam sa bopp te yaa gën a xam nit ñi sa bopp kon na nga doyloo rekk xam-xamu yàlla ci yow bu mu tax nag nga jàppe leen dara ci lañu lay wax loolu mooy idbaaran maanaam bu la nit ñi wane gannaaw di wax ci yow loo xam ne neexu la buñ la dëgmalee nag di wax ci yow lu rafet
kon ñoom def nañu seen waru gar waaye yow nag defal sa waru gar te mooy wëlbatiku di yedd sa bopp foo toll jàpp ne dañoo rafet njot rek di wax loolu waaye la ñuy wax ci yow ci lu baax dara amu ca wax ne ni sax liñ gën a taamu mooy buñ la waxoon ne la yaa gën ñëpp mu bañ laa dàqal buñ la newoon yaa yées ñëpp ndax jàpp nañ ne li fekk gisoo leen lu baax ci yow booba ku baax nga yaa ngi ci yoonu baax waaye nag boo jàppee ne am nga mbaax gu ma ta wax rek kon mbaax googu nga jàpp ne nekk na ci yow nekkul ci yow dañuy wax naa laa tazaalu bi xayrin maa lam tara anna fiika xayran taamu nañu bu la nit ñi dëgmalee di la tagga ko wax lu baax ngay wax ñaan gi allahumma anta a'lamu bi min nafsi wa ana a'lamu bi nafsi minhum allahumma ij'alni xayran mimma yadhunnun waghfir li ma la ya'lamun wa la tu'akhidhni bima yaqulun sunu boroom yow day yaa ma gën a xam saa bopp man it maa gën a xam nit ñi saa bopp may ma nag ma gën nañu ma jàppe lañu umpale nag ci sama bon ak samay bàkkaar ba tax ñu may tagg jéggal ma loola te bañ maa jàppee li ñuy wax ci lu baax ci lu rafet ci man te fekk na xam naa ni man amut wanfur na nga xool ilayhim jëm ci ñoom abadan faaw bi ay nay ni ci ñaari bët xay ni sharihat mooy bëtub shariha bi amrin ci digle bil hudaa ci jub wan nahi ak tere aydan ba tey an jamihil munkari walis lépp lu bon maha iqaamatil xudoodi ànd ak taxawal géttan ya washkur te nga sant ihsaanahumu seenu rafetal in ahsanoo ndeem rafetal nañu nit ñi dama leen di xoole ñaari bët bëtub shariha mooy bëtub zahir maanaam jàpp ne day mel ne am nañ coobare ci def ak ñàkk a def foo leen di xoole ci bët mel noonu nag mooy ci leen yàlla sant ñu war koo def mbaa ñu war koo bàyyi bul gis nit rek muy def lu aay nga ne ah yàllaa ko dogal rek du moom yàlla ci dëgg-dëgg yàlla waaye ndegam moom lu aay lay def rek war ngaa taxaw temm ci aay ko soo ko mënee aaye boo ko mënee dindi sax dindi ko fa saasa soo ko mënul nag mënoo caa wax itam nga daal tàggoo moom kon daal lu aju ci digal leen lu baax ak aay leen lu bon ak teg leen ci yoonu yàlla moom da nga ci jëflante ñoom mel ne mën nañ caa def ko dindi te bañ na rek yàlla lu ko soob def bu ko neexoon nit ñi jub da koo neexu déedéet loolu doo ko seet nga leen di xoole batub zahir mel ne am nañ coobarey def ak bañ a def ak jubal ak dëngal boobaa nag ku def lu baax nga kañ ko ku def lu bon nga aaye ko taxaw temm ci mu bàyyi lu bon la benn ngoog boolu war a xoole ci bëtub shariha muy bëtub zahir ba ci des nag mooy bu la defalee lu baax doone rek yàlla ma ko defal dafa jaar ci ñoom dong da ngay sant yàlla ba noppi sant leen boole ci ñoom ñu mu ko jaarale ci ñoom boo sante yàlla mi nga xam ne ca dëgg-dëgg moo la defal lu rafet loolee santaale jaamam ñooñee nga xam ne ci ñoom la ko jaarale kon boole nga shariha ak xaqiqa digle lu baax aaye lu bon dafa def yetti daraja bi gën a kawe mooy am nga sañ-sañu na deñ mu deñ kooku moom doo ca saña dënirlu boo ca dënirloo rek gàddu ca bakkaar bu rëy rëy ñaareel ba mooy
mënoo koo dindi ci doole waaye mën nga caa wax kon na nga ci wax ba ñëpp xam ne loolee lu mata moytu la. daraja bi ci gën a suufe nag mooy su fekkee loola mënoo caa def mënoo caa wax nga yéene ci sa xol ne lii de su ma ci mënoon a jëf mbaa mën cee wax kon ma def ko suñ boroom seeral ma loolu ba noppi nag daal di sori foofa kay def loolee te mënoo cee dara mënoo caa wax doo sañ a toogaaleeg moom doo sañ a jaxasoog moom doo sañ a reexanteeg moom mel ne ku bëgg ci moom doo sañ a bokk moom lekk. digle ko aay it dafa am ñetti sart bala ngaa sañ a digle ko aaye da ngay xam lislaam la mu baaxal ak la lislaam bonal li fekk xamewoo la shariha wax ne moo baax ak la mu wax ne moo baaxut bul jéem a digle ko aaye. sartu ñaareel bi mooy gannaaw ba nga xamee ne loola lu mat a aaye la bu mu doon loo xam ne soo ko aayee mu indi yàqu-yàqu bu ëpp loolee nga doon aaye. bu fekkee nar naa andi musiba mu ko ëpp rek ñu bàyyi. ñetteel ba mooy nga jort ne sa aaye gii kat dana ci am njariñ waaye bu fekkee sa aaye googee yaakaaroo ci benn njariñ saye boobaa ndax day mel ne kon yaa ngi yittewoo lu la amalul njariñ. fi nga war a gën a farloo lool nag ci digle ko aaye mooy sa soxna ak sa doom ak sa njaboot gi nga xam ne yaa leen yilif moom bu ñu defee lu ñu warta def mbaa ñu gàttañ lu ci ñàkk def lu ñu war a def moom war nga caa taxaw temm ba yàlla xam ne yow mii def nga la nga man. lépp looy aaye itam day fekk buñ xoolee shariha ñëpp maase ci ne lu araam la mbaa boog bu amee ñu wax dagan nga itam muy wax ju doyadi dañuy sart itam loolee ngay aaye kooku di ko fësal waaye bëgguñu ngay gëstu secret nit ñi bëgg xam ba xam ñi ngi def lu aayam defuñu ko. lépp lu nit di làq daal moo xam ne koy làq ci loxoom wala ci këram mbaa feneen fësalu ko rek dañ caa war a maandu seetaan ko saa yu ko fësalee nag moom ñu taxaw temm ci def ca la ja war. booy diglee ko aay itam na nga fexe ba am ca yéene ju sell yàlla rek tax bul ca bëgg aw tur mbaa dara ndax boo jubloo jëm yàllay kese yàlla lay dimbale fay la boole ca waaye nag boo jubloo aw tur ak daraja rek yàlla wacc la nga jële ca toroxte. bu la wóoree nag ne mbir mi boo ci waxee ci digle mbaa aaye mbaa nga jéem caa jëf sa bakkan mën na caa des mbaa mën nga caa jële ngaañ lu rëy rëy kon sa jaan wàcc na ndax alquran nee na wala tulqu bi aydikum ila tahluka. hadis ba it nee na laa yambaxi lil mu'mini an yudilla nafsa. ab julit du yell ci moom muy toroxal boppam kon nag loo xam ne mënu ko rek mën na caa jële alkande mbaa toroxte ju rëy rëy wàcc na ko. waaye nag bu fekkee ne mën nga caa wax te waxoo ca mbaa nga mën caa jëf te jëfoo ca rek moom da ngay daal dugg ci tëkku bu rëy bi nga xamee ne moom la addis yi tëkkoo ci googu wàll. bokk na ca addis ba nee na su bis pencee yàlla dana laaj ab jaamam ba àgg ci ne ko waaw lu bon sàngam day ba nga ko gisee lu teewoon nga wax ca lu teewoon nga def ca la nga ca war a def mu tontu ne dama ragaloon nit ñi. yàlla ne ko xanaa man nga war a gën a ragal. ak addis ba wax ne ñëpp nit ñoo xam ne dafa am ku nekk ci seen biir di def lu aay
ñu mën koo aaye dindi ko te defuñu ko ñoom ñëpp la yàllay boole mbugal leen te du leen may sax ñu tuub bala ñoo tuub rek mu wàcce mbugal ga mooy ma min qawmin yakunu fihim rajulun yaamalu bil maasi wa qad qadaru an yughayyiru alayhi walam yughayyiru alayhi illa ammahumullahu bi hadabihi qabla an yatubu nee nañu suñ borom daa waxan menn malaaka ne ko dëkk sàngam jëldër bi ko la féete woon kaw féete suuf malaaka ma ne ko ah sa jaam sàngam day ma nga fa te mësulaa mooy lu tuuti tuuti mu ne ko xam naa ko waaye defal li ma la wax rek ndax gis na la ñuy def ci lu jaaduwut te kanamam sax mosu caa wane ne lii naqari na ma li tax nag lu aay moom mat di aaye ak fexe mu jóg fa mooy ki koy romb sax te du ko def su koy romb ak rombaat day mujj ci xolam rek du ci yëgati sax ni lii muy romb lu aay la dem naa dem sax ba lu bon li boo ko dee dégg lu bare bari day mujj sax mel ne na nga ko daa bonloo ci sa xol muy diis du ca àggati am na waa ju baax joo xam ne nañ daa romb ca marché ba gis bidaa boo xam ne daal naqarlu gam ko naqarlu ci xolam te mënu ca dara daa tax mu saw deret ju xong lool ci ëllëg sa mu rombaat fa gisaat lam gisoon ba tey sax jaxital na ci moom ba mu génnewaat deret waaye nag deret ñaareel ji xongewul ne ju jëkk ja mu dellu fa rombaat yoonu ñetteel gisaat lam gisoon mu tur ndox nag lu mel ne rek li baaxoo génn ci nit muy tur ndoxum kese rek maanaam daray deret génnut li baaxoo génn ci sawukaay rek moo génn ci moom nga xam ne kon yetti wane gis nga ni ñu wóotee te lu bon li lenn lee jëmm ji ko gisit kenn kee lee mu ne maha iqaamatil xudoodi ànd ak taxawal géttan ya géttan mooy yoon daa am yum aaya ba noppi tekki ne ku ko def nañu la def nangam mel ne ku naan sàngara wala mu njaaloo wala mu sàcc da ci yoon tege moo tudd géttan daa am yoo xam ne nag moom àttekat bi ci boppam mooy seet la ca jaadu rek mu wax ko ñu def ko ñu koy tuddi ak yar mën naa dem sax ba gën a metti géttan waaye àttekat baa koy tolloole ñu topp ko ca loolu nag moom jamono ya sharia xay dox lañu ko mënoon nga xam ne ku yàlla teg ci kaw suuf nga jiite jaam ñi nga war a wéyal xeeti géttan yooyu ak xeeti yari yoon yooyu na ko yoon tërale doo ci yërëm kenn wala ta'xudukum bihima ra'fatun fi diinillah hadis ba nee na la alagoon ña leen jiitu woon day mooy dañ daan def bu ku néew doole jàddee ñu teg ko ci yoon ku am doole nag moom bu jàddee ñu bàyyi ko mel ne ku bokk ci néeg bu ñu ormaal bu jàddee yoon kenn du ko wax dara te ka yamaay woyof bu nag moom bu jàddee rek ñu teg ko ci yoon mooy innama ahlaka allazina min qablikum annahum kaanu ida shariba fihim sharifu tarakuuhu wa ida shariba fihim dahifu aqaamu alayhi alxudud dane woon lu yàlla digle mbaa lu yàlla aaye na nga ca xoole nit ñi ci bëtu shariha maanaam bëtu zahir jàpp ne mën nañ caa sabablu bul ne rek lépp yàlla mu dolli woon ca itam bu ñu la defalee lu baax bul ne rek yàlla ma ko defal bañ leen a sant na nga leen sant ndax ci ñoom la yàlla jaarale loolee mu la defal bu la yàlla defalee lu baax jaam ba mu ko jaarale ci moom rek na nga ko sant te ñaanal ko te tagg ko ndax suñ boroom ci boppam
daa bëgg ku ko sant bëgg ko tagg kon nag jàmbam jaarale loola itam ba agsi ci yow bëgg nañ nga sant ko te tagg ko hadis ba nee na man lam yashkuril qalila lam yashkuril katira wa man lam yashkurin naasa lam yashkurillah ku sant lu néew du sant lu bari te ku santul nit ñi itam santoo yàlla ndax yàlla li muy defal ab jaamam li ci ëpp rek ci nit ñi lay jaare ba agsi ci moom am na ci hadis ba tey mu ne ashkaru nnaasi lillahi ashkaruhum linnaas ki dàq sant nit ñi moo dàq sant yàlla lekk sax bu la ko mbokkum jullit joxe boo lekkee ba noppi bëgg nañ nga ñaanal ko yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam moo ki saxaabaam dañoo mas a xéewlu fa ku ñuy wax abul haytam yonent bi ne leen ay ca fay leen abul haytam ñu ne ko luñ koy fayee mu ne xanaa ñaan benn moom ci boppam moo tàmbalee ñaan saxaaba yi di wax amin amin mbaa saxaaba yi ñoo doon ñaan moom ci boppam muy wax amin ba ci mooy yi nga xam ne moom la ñuy mooy sax soo ca defee la nga man te taxul ñu bàyyi itam na nga delluwaat ci yàlla xam ne kat jëruñoo jëppi ndax kenn ku ne la yàlla dogaloon ci moom démb rek bu ñëwee fii mooy feeñ ci moom xeetu lu bon lu mu bari bari ak ña koy def lu ñu bari bari du tee rek na nga cay waslu sa àq ci dindi la nga man ak digle ko aay la nga man bu mu tax nag nga jéppi nit ñi bu mu tax itam nga ñaaw njortu ci ñoom ci seenu mujj ndax yàlla moom da ko soob rek mu digle topp gi aaye mooy gi waaye topp gi du ko jariñ dara mooy gi du ko wàññi dara ak mujj rek moo am solo te ak mujj li ci ëpp des koy umpale ba àgg ja waaye ni xaqiqatin ak bëtub xaqiqa bil xuduri ca gàntal ga maanaam nangu seen gànt bañ leen a yedd xinda shaynin fa ak ñaawal maanaam buñ ñaawalee jëm si ci yow kon nag nit ñi fi nga leen di xoole bëtub xaqiqa maanaam jàpp ne sunu borom rek moo dagal loola ñoom defuñ ca dara lépp yàlla mooy bu la nit ñi defee loo xam ne naqari na la ci sa wàllu bakkan rek waaye xottiwuñ ormay yàlla foofu da ngay jàpp ne moom ca dëgg-dëgg yàllaa def loola nga bañ a yedd nit ñi nangu seen ngànt xam ne yàllaa ne woon da ngeen tase jamono ñu def la nangam loolu rek moo waral ñu def la loolee waaye ñoom amuñu sañ-sañu def mbaa dindi kon foofu nag nga leen di xoole bëtub xaqiqa mooy bëtub yàllaa def waaye mbindee fi ñoom defuñu wala tuwaaxiduhum bu leen jàppe bi maa ca la nga xam ne xasawka mooy nañ la ko aw manaxooka wala ñu tere la min fu ci moom aw azawka wala ñu lor la li annahum ngir naka ñoom fii qabdati rahmaani nekk nañ ci ngëbug aji yërëme ji wa jabrihi akuk notam mi ak forceem fii kullima awaanin ci bépp jamono inna lësi naka ka nga xam ne yuulii ka dana la méngale man xan ak tere muy aaye dox sa digganteeg la nga jëm aw dararan wala lor foo moom ilaahuka sabuura taxala kawe na laa basharum du bindeef lu yàgg-yàgg nag nee na buñ la mooyee mooy goo xam ne wóosuwul rek sa bakkan mbaa nga jëm ci mbir mel ne dañoo dox sa digganteeg moom mbaa ñu lay lor ci wax mbaa jëf loolu lépp bu mu tax nga jàppe leen ko ne la wóor ne kat
nit ñi yàlla leen di wëlbati ñi wëlbati ko waaye du ne rek ñooy yëngal seen bopp ñooy wëlbati seen bopp. na la wóor ne soo bëggee mbir mbaa nga waaxu jëm ca jëm ja taxaw dox sa digganteeg moom mel ne moom dala ko añaane mel ne moo tee nga àgg ca mbaa boo gisee jëmm fab lor jëme ci yow mu agsi loolu lépp na la wóor ne ci dëgg-dëgg yàlla daa jaaree ci jëmm jooje rek waaye yàlla ci boppam mooy almaaniho moo di ad-daar waaye mbindeef moom mënut sañut bu melee ne dañu laa loro mbaa bu mel ne dañoo dox sa digganteeg la nga jëmoon ba tax nga jàppe leen loola rek kon day mel ne sa tawxiid maanaam si wéetalu yàlla rek moo la faay ndax yow naka jekk gëmoon nga ne ci dëgg-dëgg yàlla rek mooy def ak dindi. bul fàtte itam boo amee aajo jaare ko ci nit te fajuwut bul fàtte ne lépp yàlla du kooka bu aajo ja fajoo nga sant kooka rek gannaaw ba nga sante yàlla waaye su aajo ja fajuwut bul ko xarab mukk xamal ne lépp yàlla. wa kuffa na nga fekk anhum walis ñoom al ada lorja wa aatihim te nga jox leen xuquuqahum seeni àq wasbir te nga muñ adan lor min nahwihim ju bàyyi ko ci seenu wàll maha siyaasatin nasihati ànd ak doxal yéenu laabiire abadan faw wa shafqatin aku ñewante wa rahmatin ak yërmande duuna xasadin ci lul kañaan wa xassin te nga rafetal alxuluqa jikko ja zahiran ci zahir lahum ñeel leen maxan qibaadin ànd akuk ngëbu muy ànd akuk banku baatinan ci biir wa xummahum te nga matale leen bi rifqi ci ñëwante wal ihsaani ak rafetal ma siyaanati sadrin ànd ak ñoŋal ab dënn wa xasdil xayri ak jublu aw yiw wal amaanati ak kóolute. yow ci sa bopp da ngay def lépp loo mën ci bañ a lor kenn ci wax bañ a lor kenn ci jëf ndax hadiis ba dane ab jullit ci dëgg-dëgg mooy ki nga xam ne mooy koo xam ne nit ñi mucc nañ ci lori loxoom mucc ci lori làmmiñam al muslimu man salima al muslimuuna min yadihi wa lisaanihi kon fexeel ba bul lor kenn ci sa tey boo juumee ba def ko itam danga ko jéggalu ba mu jéggal la ñoom nag buñ la loree nañ la waxoon rek bu leen yedd na nga leen baal sax bul fayantoo ndax nee nañu nit mën na laa tooñ nga di ko ñaan yàlla di ko rëbboo ko moolu ba mujj far loolee nga ko def ëpp moom lam la defoon te it nee nañu ku la tooñ lu mu rëy rëy bu nangoo ne moo tooñ rek ne la baal ma dañoo bëgg nga jéggal ko moo xam baal ma jëm wax lu wér la ci moom wala du lu wér ci moom waaye daal léegi mu xas na nangu ne moo tooñ te nee na baal ma rek dañoo taamu nga baal ko. ñëw na ci hadiis mu ne ku ñu balu ci nangu wut a baale moo xam kookee koy balu ga dëgg la ca moom mbaa du dëgg ca moom bu gàntoo bañ koo baal rek du naan ca sama déeg ba ca bis penc mooy du bokk ci ñey naan ca kawsar moom moomu nga xam ne mënoon naa baale te baalewut mooy man lam yaqbal min mu'tadirin saadiqan kaana aw kaadiban lam yarid xalal xawdi wala lam yarid xalayal xawda ni ko sëñ mag bi daan waxee di wax ne kenn deful kenn dara kenn defalul kenn dara lu waaye def rek boppam Aliou waxal na ko ne kenn tooñul kenn ñaawalul jëm ci kenn ci dëgg-dëgg rek man xamila saalihan fali nafsi wa man asaa fa alayha
am na borom xam-xam bu mag ne ku muñ sa lori soxna yàlla fay la ci tuyaaba lu toll ne lam fayoon yonent yàlla Ayyub ca nattoom bu rëy ba tey jigéen bu muñee lori jëkkëram yàlla fay ko ci tuyaaba lu toll ne la yàlla fayan Asiyata ma doon soxna si Firawna te alquran nettali ko. Asiya daa gëmoon te Firawna moom ni nga ko xamee doon woote ak yàlla tax mu daa mbugal lool nag Asiya ba ne ko suñu borom nettali suratu Tahrim iz qaalat rabbi ibni lii indaka baytan fil janna wa najjini min firawna wa amalihi wa najjini min alqawmi zalimin. nee nañu daa am yonante bu jàmbatoon boroomam ñaawug jikko soxnaam su doy waar lool daal yàlla ne ko lim lay def rek mooy sa wàll ci mbugal maanaam loolu lu ma dawal la ci yow ndax duma la teg genn mbugal loolu rek mooy sa wàll ci mbugal. moo tax ñun ñu baax ñi daawuñu yedd benn yoon seen soxna bu seen soxna jëflante ñoom jëflante gu doy waar dañuy jàpp ne ñoom seen bopp ñoo jëflante seen boroom jëflante gu ñaaw rek ba yàlla fayoo ko ci ñoom loolee seen soxna def.